رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين. kon seen bataaxal.com toujours imam Babacar Samb ci waxtaanu koor yi ci waxtaan bële passé doon nañu waxtaan ci ngëneelu xam-xam ndax dañu wax ne fal ilmu xayru baabihi izdaadul fata li annahu yukrimuhu haysu ata nit daal lu gën lu muy sàkku moom mooy xam-xam te xam-xam bu ko nit amee rek ñu daal di ko teral et fa tabarakallahu waaye xam-xam baax na waaye jëfe xam-xam lu ñuy jëfe la su ko defee lan la ñu gën a bëgg ci xam-xam mooy jikko ju rafet jikko nag mooy li nga xam ne moom ngay ji ci yow fexe nag ba doon référence ci société bi yori jikko nga sàmm sa làmmiñ ba lépp lu ñaaw nga jomm ko wax jullit dafa yar làmmiñam lu ñaaw duma ko wax sa bët nga xam ne mooy source lépp aynu lu ko arab tuddee alam jallahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni nga yar sa bët ba lépp loo xamante ne lu neexul yàlla nga bañ ko xool yar sa nopp bañ a déglu ay médisance wala ay calomnie ndax yàlla dafa laaj ne ayyuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumu ndax mën nga bëgg nga di lekk sa yàpp morom sa mbokk nga dagg ci taat wi di lekk mu ne loolu kenn waru ko bëgg nee na loolu mooy jëw kon nga yar noonu sa nopp ndax lépp lu yàq àdduna mooy jëw ak ràmbaaj bu fekkente ne da ngay liggéey ci affaire journalisme lépp information bu ne xam nga dafa am luy arab di wax xibaar ak li muy wax naba nag moo gën naba nag mooy information boo xam ne dafa ànd ak investigation maanaam li ngay wax dafa la leer waaye mu bañ yem nag ci dégg naa moom la alquran di wax ne in jaakum faasixun bi naba fa tabayyanu an tusbihu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin kon lépp looy joxe na doon loo xam ne lu wér la waaw su ko defee kon yooyu nañ ci bàyyi xel defar jikko yi defar li yar làmmiñ yi yar tànk yi cër bu ci nekk nga yar ko ndax cër bu nekk dana taxaw yowmal xiyaam ne maa defoon lii tànk ne maa demoon fii bët ne maa xooloon nopp ne maa déggoon kon yal na yàlla defar sunu jikko boo defee ñu yem ak yéen foofu ba ëllëg ak jàmm. Babacar Samb imam Liberté 5B ca seen bataaxal.com wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. raditu billahi rabba wa bil islami diina wa